buntu juróom-ñaareel al baabu saabi'a fil udhiyati ci tabaski wala aqiqati ak ngénte wa dabxi ak rendi mu ñuy rende maanaam amal udhiyatu daal tabaski fooy moom ba ko xamoon maa mooy loo xam ne yutaqarrabu dees na sàkkoog jegeñu ci yàlla bi dakaati yi ca rendi ki nga koy rendi minal anaami ci juri kër yi ñu génn lépp lu dul juri kër kañ yawmal adha ci bisu iidu yor yor ba wa taaliye yi ak ñaari fan ya ko méng tabaski ñetti fan la waaye moom sunnatun sunna la ci kan alal mustatii ci aji àttan ko mu wàcc ko ku ko àttanul al xurri kuy góor mu wàcc jaam ci ba jaam di am al muslim jullit mu wàcc ku dul jullit kabiran moo xam kabiran kaana mag la nekk aw saxiran wala mu di ndaw dafa farata yoo xam ne kenn sartu ko ci majeur bokk na ci génne asaka asakay liir dañ koy génne ni ñuy génne asakay kadalika liir asaka da koy war bu tabaski bu fekkee dafa am alal dakaran aw unsa moo xam góor la nekk wala mu nekk di jigéen muqiman muy koo xam ne dafa nekk ci dëkkam aw musaafiran wala mu nekk koo xam ne dafa nekk ci tukki ñii ñëpp maanaam tabaski war na leen ñu leeral ñu jàll bu ko defee ki ko àttan mu ne koo xam ne njëg gi du diis ci moom diisin wu ëpp bi waaye nag boo gisee ca xutbu Seydi Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu ñaari wax ya fa nekk diggante imam Malik ak Ibn Rushdin dafa mel ni góor gi moom Ibn Rushdin la àndal ku am ñaari mbubb nga jaay mel ne ma jënde ko tabaski rawatina nag ñi nga xam ne dañuy am seeni kër yeneen matériel yoo xam ne du farat ay télévision ay fauteuil ay leneen yooyu yëpp kon rawatina nee na xayra xaajin koo xam ne nekkul di aji xaaj bi minan ca minan an nafsi yi mu defal ko boppam wa am man ak nga xam ne talsumo war na ko nafaqatu ab dundam ñi ko dundam war mooy ñan kal awlaadi ni kay doomi ndiggam wala abaayi ak i baayam al fuqaraa ñi di wéy ñàkk kon nga dégg ne bu fekkee xam ne ñàkkuñu koy yow waroo leen koo defal léegi mën nga leen ca yónnee nag aywa wa waxtuam baada nashril imaam mooy gannaaw ba ilimaan lojee bu ilimaan rendee ba noppi ci la tabaski tàmbalee nag ndoor si war bi commencé kii boo ko defee mu mën a doy nag ndax ku njëkk a loj ci sa ilimaan sa rendi du sa tabaski du baax min yow mi naxri li ko tàmbalee ci bisub loj bi fa man sabaxa képp koo xam ne rendi na xabla woo njëkk ilimaan wala xabla woo njëkk bisub loj bi lam yi gis yi du ko doy la mu loj yàpp la am waaye amul tabaski wa man képp koo xam ne laa imaama wa man ña nga xam ne laa imaama deet ilimaan lawum di leen ñeel fal yataxarraw nañ nattale salaata aqrabil aymati ci julli ngën jege ni ilimaan ilayhim ci ñoom wa naxarahu ak gu la jëm maanaam ñi nga xam ne dëkk la boo xam ne ñoom amuñu ilimaan ci ñuy roy ci moom jàpp ne julli gi itam du farata maanaam dafa nekk rek sunna waaye du leen tee nag ñoom loj léegi ñooñu dañuy seet ilimaan ju leen gën a jegeen ci ilimaan yi ñu roy ci moom maanaam ci diir boo xam ne jàpp nañ ne ilimaan jooju ak julleem war naa noppi jàpp nañ ne war naa loj ba noppi ñu door a loj loolu nag nattale googu nag maanaam waajib la amuñu droit te kon li muy tekki mooy bu ñu njëkkee rendi ilimaan ji leen gën a jege doonte du seen ilimaan seen tabaski du baax mu ne ndax almuraad li ñu namm bi imaam yi ci ilimaan ji yi nga xam ne soo rendee jiitu ko sa tabaski du baax mooy imaamu salaati mooy ilimaan yi julli ji ilimaan ji nga xam ne mooy jiitee nit ñi ci jàkka ji lañ ci jublu awila abbasiyu wala ilimaan ji ko jóg ko abbasiyu te mooy ilimaan ji nga xam ne boo gisee lii maanaam lii daf ko natt rek ci jamono yi dawla abbasiye bi ñu fi toogee ñoom ndax gannaaw yonent bi ñaari dawla yi ñoo daan xëccoo dynastie abbasid ak umayyad bi banu abbas ak banu umayya xëy nag ñoom ñoo faloon ilimaan jooju ilimaan joo xam ne ci moom la ñuy sukkandiku àtte charia yi ni ki daal fekkoon ne réew mi l'islam fii dox président Abdou Diouf nekk imam bu mag bi léegi gox bu nekk gouverneur yi ñooy nekk ilimaan yi léegi ilimaan jooju doxal charia bi ndax moom la ñu wax nga xam ne mooy gouverneur bi nga xam ne mooy taxawee àtte charia bi ci région bu nekkal fa xalifa bi wala ilimaan ji julli lañ ci jublu kooku boo demee xaalil mi ngi koy laajte mooy itam xawlaa ne am nañ ci ñaari wax ku man sabaxaku rendi na qabla yawmi nahri
lu jiitu bisu loj bi aw yawma naxri wala bisu loj bi ci boppam sax waaye nag baadal fajri gannaaw fajar nga rendi sam xar qabla tuluu'i shamsi njëkk fenku jant bi la muy gis yiw du ko doy wa aqallu ma li gën a néew ci li nga xam ne yu gis yiw dana doy fi daxaaya ci tabaski yi min al asnaani ci ay at al jazaa moo di aw foxal waaw am looñ min a ba ni ci xar wal maasi ak bëy nga ne xaw ma ko nu muy toll mu moom ibnu sanatin mooy boroom at doomi benn at waaw wa saniyu ba dugg yaatu ñaareel ma nag wa saniyu min al baqari ci nag boobu moom maa mooy wa nga xam ne daxala dugg na fi sanati rabiati ci atum ñeenteel ma loolu mooy saniyu baqar mooy doy at nag wu am ñetti at ba dugg ca mu ñeenteel ma wa saniyu min al ibli ci gëléem waaw maa mooy ba nga xam ne aw faa matale na xam sa sini ne juróomi at ñi nga xam ne am na juróomi at foofu lay koy tàmbale kii ci foq ñaar lay tàmbale wa daxala te mu dugg fi sadisa ci atum juróom-benneel mu nuy taqaa def na mooy tandiku fi daxaaya ci tabaski yi wala hadaaya ak hadiyu yi al uyubu ay ayib nañ ci mooy tandiku ay ayib ni ki béjjën bu damm ak ay soox ak façon yi demee noonu nañ ko ci moytu falaa yu ji ziw du doy fi daxaaya ci tabaski yi wala hadaaya ak hadiyu yi awraa u gàtt boo xam ne dafa pat du doy ndax loolu ayib la nga ne xaw ma ko mu ne wéye moom allati mooy ba nga xam ne daaba dem na nuuru ihda aynayha leeru kenn ca ñaari bët ya ñuy tuddee mu gumba xollóor di xool te du gis du baax ci tabaski du baax ci hadiyu wala maridatun du caageenu gàtt bu feebar maradan bayyinan feebar bu biir ba boo gisee xam ne bii wérut kooku itam yàlla bëggut wala arja aw caageenu gàtt boo xam ne dafay soox arajan bayyinan soox goo xam laggi arajan bayyinan laggi goo xam ne gu laago gu biir kooku itam kon laago yu ndaw yi nga xam ne amul solo moom yàqu ko wala aj faaw di caageenu aju lompañ nga ne xaw ma ko mu ne yow moom allati mooy gàtt nga xam ne la chahma deet nebbon fiyaa di ca nekk deet graisse fiyaa di ca nekk nga xam ne dafa kii noonu waqii la am nañu ne yow moom al aj faaw allati mooy gàtt nga xam ne la muqa deet yuq moyel fi iwaamiha di nekk ca biir yax ya mooy boo xam ne yax ya amul yuq waaye sax teewu ko am graisse am na ñu ko firee noonu ne nañ ne wala mashquqatul uzni caagin aji xotteeku ci nopp ila an yakoona ndare bu nekk ne nag shaqu xotteeku ga yasiran di ko néew nga ne bu néewee nu muy mel mu ne wu ak sulus moo di sulus ceeru nopp bi moo xotteeku kon bu boobaa nag li gën a bari xotteekuwul waaye li gën a néew moo xotteeku du ko yàq ok daa nekk noonu xatuul uzni dogu nopp laa yu ñu si doy gàtt boo xam ne nopp ba dafa dog te doy ci tabaski ila an yakoona ndare bu nekk ne yasiran di aji néew bu fekkee nga xam ne li ndog ci nopp bi nag barewul ni ci sulus la wala matu ko sax kon booba du ko yàq nee na kadalika naka noonu ci ñàkk gaa doy daabu aksari dana bi demuk ngën jaabare geen bi daal bu ñu ko xoolee bu dee fukki centimètre moom juróom-ñaar yi dem na wala lu ko jege kon gàtt boobu du baax kadalika naka noonu mag suuratul qarni bu ñu damu béjjënam tey du doy in lam yabra ndem nga xam ne wérut du doy fa in bari ndem nga xam ne wér na nag nàccatul fi ne wér na daal ajza dina doy na damm boo xam ne nag moo xam ne ci kaw la demee wala ci suuf mën doon moo xam doon na nàcc wala déet waaye daal lu ci mën di xew wér na loolu la wax ci tabaski